bokk na ci jagle yi nga xam ne amee woon na ko ci sëriñ bi moom Cheikh Serigne Sarr. sëriñ bi moo ko tudde ko boppam ca Touba ci biir kër sëriñ bi. ginnaaw moom nag ñi amaat loolu bariwul. mu bokk ci doomi taalibe yi nga xam ne ñoo fi mag. turandoo yi sëriñ bi njëkk a am moom mi bokk na ci. bari na lu waajur di defal doom sëriñ bi moo ko daan defal. moo ko dalal jàng itam boole woon ko ak njabootam ku ci mel ne sëriñ Fallou ak sëriñ Baara ak ñenn ci doomi Cheikh yi. bi nga xamee ne sëriñ bi mi ngi dem ci tukki bi da ko yebal ci baayam muy Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ. ginnaaw bi sëriñ bi tàggatoo ba noppi daal di départ wax nañu ne moom Cheikh Serigne Sarr dafa topp ci fas wi di daw di wax naan ñàkk naa bàyyi ndax moom sëriñ bi rek la xamoon. am na bis itam ca gànnaar sëriñ bi dafa wax ku fi sa baay andi dama ñibbi. Cheikh Serigne Sarr wax sëñ Mourou Mamoun Mbacké moom maam Cheikh Anta Gaawaan ndax ñoom ñaar ñoo bokk yarandoo ci kër sëriñ bi. mu ne ko maag yow xanaa amuñu baay. ne ko nañ toog fii ci mbaar mi bi sëriñ bi génnee laaj ku fi nekk ñu tontu ko mu ne leen dama waxoon na ñëpp dem ñu tontu ko ne ko ña dem xamuñu fuñ jëm ñun itam amutoon ndey ak baay. sëriñ bi ne leen dem leen woowee ña dem ma dimbali leen. kon foofa moom ak sëñ Mourou Mamoun ñoo dimbali mboolem ña fa nekkoon. te itam foofa ca gànnaar sëriñ bi da doon tarbiya gu metti ci yéen Jolof moom itam àndoon na ak moom. foofa itam tarbiya gu metti la leen fa sëriñ bi tarbiya. njaareem itam nekkoon na fa bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo gën a jege sëriñ bi. daan na ko toggal te itam daan na ko bës ak yeneen xeeti liggéey yi fa amoon. am na bis sëriñ bi dafa wax bu subaa na ñëpp dem ca tool ya. Cheikh Serigne Sarr daal di toog ca kër ga bi sëriñ bi xëyee ubbi gis ko ànd ak moom ci biir kees yi ne ko dama waxoon na ñëpp dem ca tool ya. Cheikh Serigne Sarr ne ko man yow yaay samay tool. mu laajaat ko mu tontu ko loolu. sëriñ bi ne ko hakasa. mu nekkoon itam ku jaxasoo woon lool ak Cheikh Mouhamadul Moustapha. seen diggante ñoom ñaar nekkoon na ak kóllëre gu yàgg gu dëgër ndax moom ak sëriñ Fallou ak sëriñ Moudou Moustapha ñoo bokkoon nekk ci keppaaru sëriñ bi njëkk tukkib géej gi ak ginnaaw tukkib géej gi ca gànnaar ba ni kenn ku nekk sànce sa daara nekk fa di liggéey. moom ak Cheikh Moustapha nag mënees naa wax ne weesu woon nañ diggante sëriñ ak taalibe waaye diggante mag ak rakk la woon ndax fonkeel ak cofeel gi nga xam ne amoon na seen diggante ñoom ñaar. Cheikh Mouhamadou Moustapha daan ko seeti ay yooni yoon ci dëkkam bi ñuy wax Tëneeful ak ca dëkkam bi ñuy wax Mux-Mux. Cheikh Moustapha daan ko boole kilifa yoon wi ñi muy àndal fu muy dem ba ca yoonam wu si woowa ca Ndar wax nañ ne Cheikh Serigne Sarr bokkoon na ca kilifa ya ko gunge woon. Cheikh Moustapha it joxoon na ko doomam ju ñuy wax soxna Mariama Mbacke mi bokk ak Serigne Mbacke Madina waajur wu jigéen. moom Cheikh Serigne Sarr itam bokkoon na ci ñi Cheikh Moustapha gorloo woon dëkkam bi di Taïf ci atum 1935 bi góor ba noppee nag def na fa juróomi at ci ndigalu Cheikh Moustapha mu jox ko it Daaru Salaam ngay mu def ko ay tool di fa liggéey di yóbbul Cheikh Mouhamadou Moustapha. digganteem ak Serigne Fallou Mbacke nekkoon na diggante bu rataxoon lool ñoo nekkandoo woon ca Touba ak ci yeen Jolof ak ca gànnaar. wax nañu ne xasida ak wakkaana xaqan ñoom la ko ku tedd ki joxandoo ca gànnaar bi Serigne Fallou di yeesal kërum Mbacke Bari Jolof ga moom Cheikh Serigne Sarr la ko àndaloon. wax nañ ne moom moo feeñal kër ga. Serigne Fallou itam moo ko joxoon digal mu yeesal teenu Aynu Rahmati ba liggéey ba noppee nag Serigne Fallou bëgg na ci moom lool ba jox ko yëre yam soloon. Cheikh Serigne Sarr bokkoon ca kilifa yam góorloo woon Touba Bogo. Serigne Fallou joxoon ko doomam ju ñuy wax soxna Ami Gànnaar Mbacke mu am ca soxna Ami Sarr ak soxna Faati Sarr. këram nga nekk ca marché Ocass moo itam Serigne Fallou moo ko joxoon. naka noonu digganteem ak Serigne Bassirou Mbacke nekkoon na diggante bu sori lool. wax nañ ne fukki fan ak juróom yu nekk Cheikh Serigne daana ko seeti mu daa ànd ak moom lu bari. bi Serigne Bassirou di seeti bara bu soxna Jaara ba ca Poroxaan bokkoon na ci ñi àndoon ak moom. Cheikh Serigne Sarr joxoon na ko doomam soxna Boussa Sarr mu am ca soxna Sofi Mbacke ba tey tudde na ko doomam muy Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba. digganteem ak Serigne Abdoulahad Serigne Khalil Sarr nettali ne ne Serigne Abdoulahad Mbacke mos naa gane si Cheikh Serigne Sarr ca Tëneeful mu téye ko fa ba ca suba sa mu xëy ba ndekki Cheikh Serigne Sarr ne ko kaay ñu waxtaan bala ngaa dem. Cheikh Serigne Sarr ne ko biig ci guddi gis naa sama turandoo te muy Serigne Touba. nee na sëñ Abdoulaye ne ko yow de am nga lu jafe mu ne ko nee na ma naa la teral teraanga yu bari lool ndax di nga ko doon maanaam di nga nekk xalifaam xalifa général des mourides. nee na sëñ Abdoulaye daal di yéemu lool. Cheikh Serigne Sarr ne ko li ma bëgg mooy bu loolu agsee bul ma fàtte. mu ne ko mukk yow kay du ma la fàtte. loolu moo tax bi sëñ Abdoulaye nekkee xalifa général des mourides mu gane su ko Mux-Mux comme nañ ko waxee woon sànq muy ngan gu neex gu yéeme lool. Serigne Khalil nee na fekke naa ko bi sëñ Abdoulaye di agsi waxtu timis la ñu koy ganale moo kilifa yim àndaloon ndax dañoo bari woon lool. biñ xëyee tund njàmbur wi yëpp daal di ñëw siyaara si dëkk bi fees dell. bi sëñ Abdoulaye génnee dafa wax ni yéen waa Mux-Mux war ngeen a sant yàlla ndax bari waana fu waay nekk di fa wut yàlla
te du fa am ndax nekku fa waaye yéen li ngeen wut fii dafay nekk ci Cheikh Serigne Sarr. mbooloo mi ñëpp daal di yuuxu daal di kontaan lool. nee na Cheikh Serigne Sarr dafa daanu ab jël jox ko njabootam gu ndaw ga fa nekkoon ñëpp. nee na it sëñ Abdou Lahad Touba Belal laata mu koy sanji Cheikh Serigne Sarr la ko gorloo woon loolu nettali woon nañ ko moom nag noonu la meloon ak njabootuk Serigne Touba ñi ci gën a féete ndaw.